jullee nga aaya boobu rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna min dhurriyyati rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waaye waj'alna lil muttaqina kon ku baax ngay wutoo como wutoo ku bon koo xam ni ki bu ñëwee jiite sa sëriñ wala bu ñëwee jiite ki nga yaakaar ñu ne déedéet bu fekkee ni da nga bokk ci famille boo xam ni bariwuñu doom kon na nga jàng wazannuuni id dahaba mugaadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin seen mbokk ma Cheikh Alhaaj Mouhamadul Mansour radiallahu taala anhu moom dafa tànn huwa allahu alxaaliqu albaariu almusawiru lahu alasmaau alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alhakim waaye mbokk yi wazannuuni ban yonente ko jàngoon fun la ko jàngee woon ca biir géej ga ca biir jën wa ba mu ko jàngee nu ko jën wi daf ko yàbbi bu ko defee nag moo gën nga naan ki nga takk amul doom ak fekk na feebar bi ci yow la nga wàcc takk keneen doo am doom weer sa bopp la kon jàngal aaya boobu bàyyi ko yàlla ndegam gëm nga ko te waman daa bi zi al yaqiinu mooy tax nit ki sotti mbokk yi ngeen baal foofu entre parenthèse foofu man avant may nekk muumin lan la balañ may tuddee muumin balañ may tuddee muumin muslim diggante muslim ak muumin ak muhsin du benn bokkuñu muslim mooy ki nangu ne yàlla am na waaye gëmagu ko te kooku dañuy wax ni pour mu nekk muslim pour nit ki nekk muslim il faut que nga jéggi martabata tawbati jéggi martabatal istiqamati jéggi martabata taqwa ci lañ lay tuddee muslim mbokk yi wuy leen ma ki ñuy tuddee muslim day jéggi martabatal tawba jéggi martabata istiqamati jéggi martabata taqwa ci lañ koy tuddee muslim day jéggi martaba day toll foo xam ne fi day diig ci yàlla ba dootul yëg boppam bay tuub ni coow dootul jàdd gisatul kenn ku dul yàlla teg na bët yàlla dootul geesu ndax ku teg bët yàlla waratoo geesu at taqwa dootoo lekk ba suur dootoo naan ba màndi te dootoo nelaw ba doyal maa ngi dégg barki dem alxaaj Ibu Saaxo ni jullit dafa war a xaaj biiram ñetti siis bu ko defee mu noppalu ñetti siis ñaata la 18 ñaata la ñetti siis de 18 la ñetti 18 ñaata la 9 benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent moo tax boo jëlee 18 yi mu normal di nga lekk doo suur di nga naan doo maayi di nga noyyi noppalu waaye bu fekkee ni 6 ba teg nga ci leneen wàññi bële yokk bële dóor ci biir bi tey onk rek a ciy des moo tax sànq am na ku wax bu am solo Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy dafa wax ni bu fekkee ni ñett yi rek moo ñu bàyyi ci àdduna bu yeboo ñu noppalu te xam ne loolu mbaam boo demee ci géttu mbaam ma fekk ko fa ñu ne ko ban ak ban mu ne ashurbu wal aklu wal xaw ma lan mu ko waxeeti maa ngi fàtte baytu bi mu ne ñett yooyu bu fekkee ni lekk naan ak lekk lu neex ak bànneex rek ñu fi andi boo demee ci géttu mbaam ma fekk ko fa dégg ngeen wax bu fekkee ni doomu aadama bi lenn rek mooy yitteem lekk naan sëy lii rek kay ëtteem bu demee ci géttu mbaam ma fekk ko fa kon nit dafa war a bàyyi xel bu baax boppam bi ci des boo bëggee jàll martabatal imaan yi boo bëggee ñu tudd la muumin da ngay jéggi martabatal ixlaasi wa sidqi wal yaqin ci ngay tuddee muumin ñett yi nag dama ko ci tudd rek bu ko defee nag kon da nga koy jàngal nu ñuy jàppe jàngal ko nu ñuy sangoo def loolu yëpp ba pare ànd ak moom julli ñaari rakk yooyu wala nga jàng huwa allahu alxaaliqu albaariu almusawiru lahu alasmaau alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alhakim
nga jàng ko ñetti yoon jàng nga ba pare fatiha jàng ñett yooyu nga rukkoo lu fay xew subhaana rabbiyal wa bihamdihi waaye da nga cay teg allahumma bi sirri ismika alxaaliqi albaari almusawwiri sawwir lii fi batni hadihi almar'ata man yacbuduka wa yuwax nga topp ko ni nga bëgg sa doom mel yëpp nga wax ko sa borom avant ngay ànd ak sa soxna mais moo tax bu ñu gisee ku baax bu ñu ko critiqué boo gisee koo xam ne kii lu tax nga ne gënuma nit la comme nit la mais fa ñu jaar ak moom jaaruñu fa ak yow nañ ko nangu rek lii la ñu mag ñi rawee moo tax xale bu juddoo ci moom buñ ne baa mu ne baa buñ ne siin mu ne siin buñ ne mi mara mu ne mi mara danaa leen ci jox benn exemple bu ñu paree bu ko defee nga ànd ak moom sël ñaari rakka bu nekk benn ci aaya yooyu ngay jël bu fekkee da nga bokk ci ñu dul bari ñu bariwul famille nga jàng wazan nuuni bu fekkee da nga bokk ci rabbana hablana wala bokk huwa allahu alxaaliqu albaariu nga jàng ko sujjoot bi allahuma bi sirri ismika alxaaliqi comme ni ma ko waxee albaari il musawwiri sawwir lii fi batni hadihi almar'ata man yaabuduka mag ñi am na ci salat alfatihi benn tëggin woo xam ni ci la ñuy ñaane doom ju baax ndax sunu borom subhanahu wa taala seytaane daf ni ko may ma jiitu leen ci seen alal mbaa ci seen doom ba doom yu nuruma wala alal ji yàqu seytaane wax na seytaane ko ñaan waaw ndax nit ñett rek la waaw yàlla ni ko wa sharikhum fil wal léegi-léeg nga ànd ak sa soxna bala ngay pare mu pare seytaane la ci jiitu wala nga ànd ak sa jëkkër bala muy pare seytaane soppi ku jigéen ànd ak moom mu jiitu mu pare nga pare ni yaa ngi moom fekk na moom pare na bu yàlla fekk na seytaane lañ ci jiitu moo tax toujours allahumma jannib na sheytaana wa jannibi sheytaana ma dañ koy préparé ni ngeen soxlaa alal noonu la leen seytaane soxlaa seytaane bañ ko ne demal dàq ko pour nit ci la taxaw ba bokk ci awliyaullah yi bu fekkee nag waajaloo sa bopp xanaa moom li gaa ñi naan cuuraay loolu nuñ ko tuddee sax ne ma leeg doggal yi waaw laata ngay dugg ci nee bi doy nañ la bu yàgg ba talatoo kenn bu ko defee nag fii ngay jaar ba ànd ak sa soxna ba am ci doom ju baax foofu benn paar la foofu mooy maa qablal hamli lu jiitu ndaw si di ëmb bu ëmbee itam éducation dafa laaj yar diiru li xale bi ëmb bu juddoo dafa laaj yar foofu itam yonent bi nee na rabbihi sab'an wa addibhu sab'an wa saaxibhu sab'an yii yëpp nag dafa bokk ci li ñu bind xaw ma dana fi xaj wala déet tey nag lool bi ñu yàlla mayee ci kattanam ak mën-mënam ñu daje bii nga xam ni dajey mbokk la dajey xarit la dajey kóllëre la yoo xam ne yi du socoowul ci ñun yéen a fi tudd Seydi Hadj Malick ngeen ni jaar na fi kon loolu du sunu yëf kon inna abarral birri an yasila rajulu ahla wuddi abihi kon loolu fi lañ ko fekk nañu maam yi ànd kon sama ñëw fii warul nekk lu war a yëm kenn dama fi war a ñëw ngir yeesal kóllëre goo xam ne gi jaaroon na ci Cheikh Al Hadj Malick ak waa Càmbeen comme ni waa Càmbeen di jóge fii di dem ba Tiwaawan di ko def ci mbokki jullit yi di seq ak ñoom yépp kon loolu war naa fee ñëw ci loolu kon ci loolu lañ fi ñëwee daje nag waaye ñu daje ci période bu doy waar jamono bu lëj jamono bu jaaxal képp kuy borom xel laa wax nag xamoo duwalul islam yépp dañu jaaxle ci nan la ñuy defaraate jullit ba mu nekk jullit piir maa ngi jéggalu ci laaj bi may bëgg a laaj fu ma ko laaj nag ñu bari mere fan yi may waxtaan yépp damay laaj ndax góor amatina jigéen ñi nee nañu laa ilaha illallah damay laaj mbokk yi ndax góor amatina ak lan mooy góor waaw góor bareetu takk tubay fi bari waaye góor bareetu góor ci caractère lañ koy xamee góor ci jëmm lañ koy xamee góor ci
metti na lool metti na lool nga xëy sa kër am sa décision génn ñu génn la ci xëy sa bureau ni lii nangam jàng ba ni ar ñu teg la ci place ñu ne la waaye li nga jàng bu ko appliqué lii barki démb dama ni mbokk yi dama leen doon nettali ci firawna inna firawna ala fil ardi wa jaala ahlaha shi'an yastatifu taifatan firawna dafa di buur bu bari doole am entourage nag bu ko jaaxal mu yëg ni entourage am bi bu ñu déggoo situation bi mu bëgg a doxee du ko doxe mu fexe ba ñuy tojante bopp ci seen biir ngir affaire am baax firawna ah diviser pour waaw firawna dafa bareetul ci àdduna bi man na waxuma ndax am na Sénégal am de dama ni ndax dafa bareetul ci àdduna bi rek laa wax foofu rek laa yem mais firawna dafa nekkoon borom doole bari alal lool waaye yastadifu taifa waaw day jël ji toroxal leen di leen jànni di leen maate ñooñu bëgg seeni poste ba kenn du ko ci wax dëgg fataaw alquran dafay nettali loo xam ne da nga koy dund alquran qisas tarba yi la alquran lu mu léeb bu mu la léebal daf la cay yar léeb bu mu la léebal daf lay jàngale xoolal rek muy nettali firawna toll foo xam ne fii ñëpp ko gëm waaye ñi ànd ak moom te di ko dimbale ci li mu nekk bëggul ñu déggoo ci seen biir mu ñuy tojante bopp guddi ak bëccëg foofu laa koy yemale dama doon bëgg a continuer bi ci des mooy mbokk yi kan moo fi bëggul doomam sëy ngeen baal ma xaq kan moo fi bëggul doomam sëy ñëpp bëgg seen doom sëy waaw bu góor ñi dee sëy ci seen biir nan la seen doom yi di sëyee ah damay laaj bu fekkee bëgg nañu suñuy doom sëy te góor ñi permettre ne léegi ñuy takkante ci seen biir di sëyante ci seen biir kañ la doo jigéen ñi sëy li ma doon wax ngoo man góor laa mën a waxal waaye ku dul góor mënuma wax ak yow yàlla ñu yàlla jàppale kon ñu dellu siwaat ci sunu thème ñu toll ci jamono yoo xam ne képp kuy jullit am nga kersa ci li nga gis muy xew ci jikko yu bon ci ñàkk responsabilité kenn ku nekk di daw rees waaye li ëpp ci baay yi ñoom ñëpp summeeku nañu seen mbubb yaratuñu baay yi kenn toppatootul doom kenn xamul fu sa doom di yendu kenn xamul ku sa doom di àndal kenn xamul sa doom nu muy jànge seen doom yu jigéen ñi ak ñëpp ci bokk yam jullit yi nag moom waxatuñu ci charia dara léegi laa ko fi wax jullit yi waxatuñu charia daf leen a lëjël ba ñoom ñëpp tey ñu wan alquran ginnaaw buñ demee bañ ne daara dafa salte kon Alaaji Maalik dafa salte buñ demee ba ni daara dafa salte kon rasulullahi dafa salte buñ demee ba ni daara dafa salte Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa salte buñ demee ba ni daara dafa salte Sëñ Tuubaa dafa salte buñ ne ba demee Abdul Qadir Jaylaani ñoom ñëpp kon dañu salte daara nan lay salte ba ngay jël micro fekk xale bu demagul fenn nga di ko dékk ci àdduna ñëpp di seetaan nga dëpp xale bi micro naan ko lu sa sëriñ di def la boo bëggee lu leer kañ demal ci sëriñ ba waaye bëgg ni yow responsabilité bi nga yor daara ay citoyens ci nekk bokk ci réew mi kon bala ngay saboté dimbale leen ba xam ne li ñu leen dimbale deful ci daara ji waaye dimbale woo leen ba pare tey leen di leen saboté te ñu bokk ci biir dëkk bi joxoo leen ñu lekk joxoo leen ñu naan amuñu fu ñu jëm ñu ne kon liñ leen di liggéeyloo ñoom am na ci ñoo xam ne sax duñ leen yalwaan loo mais dafa am ñoo xam ne yalwaan la ñu bëgg te am na ci ñoo xam ni dañu ubbi frontières yi mais bala ngay baleel sa kër sa frontière na am sécurité ba kenn du dugg si ñu naan ndax ay taalibe la ñu nga jógee nangam yooyu yëpp weer sa bopp la nit du weer boppam surtout ñu dénk la lu toll ni réew ngeen baal ma xaq seen pap Abdoul Aziz dama koy wax benn bis dafa ñëw ci jóge ci jàkk ji fajar rek wasifa ba pare ñëw toog sëgg Seex Baaraam bi ni nii rek ku ñëw nuyu ko mën la marxaba ku nga dem ñëpp dañ ko war bu ne marxaba rek ñëpp daw ma ñëw toog rek toog ba seeg ma ne papa lan la mu ne ma sëñ Babacar nu ma tudd ma ne ko Abdoul Aziz mu ne ma déedéet tur wi ma dab laa wax ma ni tekk ba seeg ma ne ko xalifa mu ne yëg nga ni ginaar gu feebar Tiwaawan man la ko yàlla di laaj
daal di nettali ni waa ji nga xam dafa sonaloon gileemam gileem nga waaxu ba ci nopp Seydina Muhammad déy ko ni ko waa ji di def te yooyu yëpp di ay responsabilité kenn ku nekk ci ñun bàyyeeg ndey yi ñëpp dew nañu responsabilité léegi kenn amul benn sénégalais bu fi nekkati sénégalais ndax say aada ak say yëpp ñàkk nga ko deseetoo dara bu fi tourisme yi ñëwee ci guy yi nga leen di gis ñuy photo waaye gisatuñu luñ fi photo gisatuñu fi luñ photo ci taabal ci nangam diw tubaab la li nga ah oui bien sûr mais ah oui non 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 je passe pas ci Sénégal dafa neex ñun dañu génn ci suñu bopp totalement suñu éducation sax dañuy jëggaani dafa mel ni marchandise la di jëggi feneen di indi di ko doxal ci biir réew mi bëgg na xale yi nekk ñu baax du sotti xale yi seen col yi sottiku na seen waxin sottiku na seen doxalin yëpp soppiku na ñu ne na xale yi am diine na xale yi am yar mais faqidu shay luñ ca teg laa yu'ti moo tax bala ngay yar yarul waaye nit ku amul yar nan lay yare du sotti est-ce que ñun parents yi am nañu yar ba tax na kon jullit yi bàyyi nañ charia kenn man dama oustaz man dama jaaxle gisatuma kenn kuy laaj masala léegi wala yaa ngi dajeeg moom yow man daal gisatuma ko Tiwaawan bañ nekk bokk gisatuma benn nit bu ñëw laaj la masala diiniya boo xam dafa jëm ci diineem wala mu jëm ci sëyam wala mu jëm ci doxalinu addunaam gisatuma ko man daal gisatuma ko wala bu ngeen ko dee gis bokk ngeen wax ma man daal gisatuma ko man at bii bokk gisuma ku ma laaj masala diini léegi-léeg nga gis ku ci fase jabaram pase mu dog ba pare bëgg la ko defarloo bari na te naan la dama ko yërëm ndax nangam ak nangam ñett waaw bopp dellu kooku kañ kon waaw wàcc ko ñetti yoon yoo xam ne benn bu ci nekk am na seede ba pare nga delluwaat ba pare di laajaat kooku kañ mbokk yi moo tax jullit dafa war a tënku ci alquran dëgg-dëgg mooy téere bi gën a rëy ci téere bi nga xam ni dana génne nu ñuy jàngalee dana joxe yar te moo di loo xam ni dootoo ko ñàkk mukk mbokk yi ñun nag tëj nañu alquran loolu rek moo ci metti tëj nañu alquran nag mu ngi fi ba tey fa mu nekkoon ba tey fa la nekk waaye jullit yi wan nañ ko ginnaaw dem nañu seen yoon dañuy teg ci rajo yi sax te doo dégg mukk ñu ne sadaqallahu alazim musique lañ koy alité ci digg aaya ba lañ naan tappit rek dagg ko dépp tey ci suba loolu ma daal tey ci suba damay xëy ubbi sama rajo rek dégg alquran ma naan est-ce que alhamdulilah ndax tey day ma xëy rek dégg ko waaye dañuy dox tuuti rek mu ne ko ku pét teg musique léegi am na ñoo xam moom la ñuy gën a déglu yàlla ñu yàlla jàppale te mooy joxe nit xam-xam itam rawatina nag sunu diine ji moom kenn xamu ko diine Sénégal lan mooy diine Sénégal ma laaj leen ko yéen jullit yi lan mooy diine Sénégal ah lan mooy diine Sénégal Sénégal amuñu diine ban diine la ah laïque l'islam Sénégal laïque a fi xew léegi aleykum salaam wa rahmatullah l'islam Sénégal jullit yi ñoo ëpp mais sàggan nañu ba ñu woote fi ni laïcité laïque lu waay neex mu def te mbokk yi ñun ñëpp ñu ngi maslaxa lu nekk ñu dugg ca te inna diina inda allahi l'islam rek moo fi diine l'islam nag mu ngi dem waaye ñun jullit yi ñoo demul l'islam a ngi dem 100% waaye jullit yi ñoo ci téyewul pour dem kon li xew mooy bàyyi ñoo wàcc alquran bàyyi ñoo sàggane diine dañu wax ni am na période bu fi amoon bu fekkoon ni amuñu benn changement bu fi am kon xale bu judd rek bu yàggee nga dugg ci diine ndax di nga gis comportement mag ñi ni mu rafete woon ni mag ñi diiñe woon ni mag ñi amee woon kàddu Sénégal ku fi am kàddu léegi ah kenn
kenn amatul. benn waay dafa ñëw keroog ni dafay yeeslu ma ne ko lu tax nga yeesu mu ne damaa gëj xadara ñetti yoon ma ne ko sëb sëriñ bi la jox tariqa kañ la gëj xadara ñu toogaat tuuti ma ne ko sëb sëriñ kañ la gëj dem jumaa ja julli ji sa xalifa yi duñ dem jumaa léegi kañ ngeen dégg xalifa bu dem jumaa wax leen ma at mi ku ko ci dégg xalifa bi nga aju wax ma at mi ndax dem na ci juma damay laaj dañuy waxtaan rek bala ngay dal ci kaw kenn fabda bi nafsika tàmbaleel ci sa bopp fanhaha an ghayyiha fa idha intahat minhu atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna jëkkeel ci sa bopp ba pare soog di dal ci kaw keneen ñun ay jullit lañu fan yi kenn ku ci nekk am na xalifa bu aju mbokk yi du ku ci ne am na xalifa bu aju sax xalifa ndax gis nga ko weer wi ci jumaa ja bu nañ ko bañ a def buñ ko defee rek ñu wax ko def ko te kenn du ko wax bu tàngee ñu ne cey yàlla bu seddee ñu ne cey yàlla bu xiifee ni bu la nattu dalee nga ni lépp cey yàlla waaye dooni cey sëriñ bi mukk te nee nañu lu fi baax sëriñ siyee lu fi am nattu yàlla la kon yàlla amul lu baax ma asaabaka min xasanatin ñu ne fa min ashuyuuxi wa min sayyi'atin fa min nattub yàlla nañ waxante dëgg rek dañ leen ñaanal nag yàlla delloo si leen dañ leen ñaanal yàlla delloo si leen dañ leen ñaanal yàlla delloo si leen ñu dugg ci jàkka yi waxtaan ak njaboot gi ndax ñu mën a dellu si waaye bu addiye jotee ñu génn ñëpp gis leen ñu jox leen bu addiye ji duggee ñu fàttu dootoo leen gis ba déwén tey mooy defar sa àllaaxira xam nga ndeysaan dafa am benn mag laa koy tuddee dafa am benn waay yónnee ko xaalis rek moom mu ngi ci alquran daf ko ni dama bëgg nga dugg ci diine ji muy diggante Belqis ak Suleymaan ko daal dama bëgg nga dugg ci diine ji Belqis daal di dajale mbooloom ni ke lu ngeen wax waa ji de nee na dafa bëgg ñu fekk si ko ci nàngam gaa ñi daal di mer ni ko nax nu ulu quwwatin ñun am nañu doole waaye moom muy borom xel kilifa la waaye muy jiital xelam di liggéey mu ne inna al muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu aizzata ahliha adilla maa ngi leen di xamal ni yenn kilifa yi bu ñu duggee ci biirum réew danañ koy yàq ña fa nekkoon ci kaw yëpp ñu wàcce leen toroxal leen ca ña fa nekkoon ci suuf ñu yëkkati leen teg leen ca kaw te nag noonu lañ koy defee bàyyil ma seet bu fekkee ni xaalis a ko tax a jóg wala nguur a ko tax a jóg danaa xam daal di maa fa inni mursilatun ilayhim bi hadiya fa naziratun bi ma yarji'u al mursalun danaa leen yónnee benn hadiya bu mag danaa seet ñi yóbbu addee ji lu ñuy delloo si bi ñu ñëwee ci yonte yàlla Suleymaan daf ni leen atumidduuna ni bi maalin yéen alal ngeen may yónnee li ma yàlla teg ci sama loxo mu ëpp alal kilifa yi li yàlla teg ci seen loxo mu ëpp alal wala alal la ëpp loolu mais kilifa lan moo leen noppiloo léegi alquran laa nettali nag tudduma kenn te kilifa rek laa wax te ñun ñi ñëpp kenn ku nekk kilifa nga ndax yàlla teg na la responsabilité donc kon kenn ku nekk kilifa nga damay laaj atumiduna ni bi maalin fa ma aatani allahu waaw dal di ni ko dellool alal ji waaw delloo ko soxlawuma alal li ma yàlla teg ci sama loxo moo gën foofu xoolal teraanga ci wàllu kër Cheikh Al Hadj Malick kañ la tàmbali boobu indépendance amagu Senghor jaar na fi anamu ki fi des jaar na fi kii fi ñëpp fii jaar di dem te teewul ñëpp loolu Seydi Hadj loolu yàlla defaloon Seydi Hadj Malick ba tey ku ci bokk sax te demagoo fenn dañ lay summi di dal noonu sunu maam Serigne Touba noonu keneen kon kañ bokk yi lu taxoon sunu maam Serigne Touba sonn bañ génne ko réew mi du diine ana diine ji ñu ngi koy bu ko defee nag diine ji dina yiw la diiney njub la diiney jikko ju rafet la diiney xam-xam la mbokk yi nañ jàng diine léegi oustaz mi ngi ma doon présenté pour ngeen seen xel dal ci kii def conférence kon nit ku war a def conférence war nañoo xam kana moo tax xoolal sunu borom dafa ni moo bind ñëpp moo wàcce lépp waaye daf ni faarifuuni qabla
xam leen ma avant ngeen may. lu tax ñuy topp nit ñi te xamuñu ñuy topp ñan lañu xamuñu fuñ jëm xamuñu lan mooy seen bëgg-bëgg waaye ku ñëw ni la qaala allaahu rek nga ni waa jaangi te qaala allaahu bi ci zahir bi la may ci biti bi du dara daf ko def rek pour meeb ñu ne toj na foofu nañ dajale addi yi jox ko mu demati ba déwén te nax na leen la mu wax yëpp dara man nu ma tudd bi may ñëw fii bi ngeen ma séenee may ñëw da ngeen ni sëriñ baa ngi nii di ñëw ma dugg si toog wax ak yéen ba dem te li ma wax ak yéen gisu leen ma ci benn yoon bu ma dee ñëwati man a kan ah du ngeen ma wuyu ah déedéet wax leen ko mu leer bu ko làmmiñ yi waxul it xol yi wax ko xol yaa ngi koy wax 100% wax na ak yéen defuma li ma wax bi may ñëw sëriñ baa ngi sëriñ ay waay sëriñ baa ngi fa tabaarakallaahu sëriñ baa ngi si moom day nangam si ma daagu ndànk nag temp te mu ñëw toog wax ak yéen sotti ko ba pare dem te li ma wax ak yéen defuma ci dara ngeen séenaat ma mën a ñëw man a kan astaghfirullah moo tax diiney njub la diiney ngëneel la diiney xam-xam la mais diiney liberté mais bokk yi na ngeen ràññee lan mooy liberté buñ ne liberté rek nga defe ne lu la neex wax nu la def mel nu la neex def déedéet liberté bu liberté bu ëppee rek borom ci musiba la jëm seen maam ja daan na wax ni bu ma demee ba amatu gisatuma ku ma yilif ma seet bant bu mag ñi daan wéeru ma samp ko ci sama kanam bis bu ma xëyee sama xel dem ci ñoom bu ko defee nag yooyu ñu bàyyi xel bu baax diine ji dafa làmb lépp pas-pas léegi gaa ñi dañu gis ni pas-pas drapeau la boo xam ni xeer la ku ci dal gaañu ku mu dal ci sa kaw gaañu waaye am na drapeau bu ko gën a nooy dañ fi teg drapeau koom-koom jële fi drapeau pas-pas moo tax jullit yi saxatuñu ci seen pas-pas saxatuñu ci dara ku ñu jox xaalis rek nga weddi fu xaalis jóge nag ku ñu jox xaalis nga weddi mbaa nga noppi dootoo wax mukk te Sénégal fi mu toll ni dañu war a noppi wala dañu war a wax te ñëpp a ngi noppi lépp gis nañ ko te asaakitu anil xaqi cheytaanun axras nee nañu ki nopp gis dëgg noppi ca mook cheytaan dafa lu rek waaye cheytaan pire kon cheytaan yi bari nañ fi cheytaan yi bari nañ fi lool borom kër goo xam ne gi sax dañ ko yërif ci borom kër ci moo yërif waa mbedd mi nag waaye bu duggee ci biir kër gi nag dangay seet borom kër gu ñu romb ci piliyaaram naan ko pa ana astu mu ne astoo ngi ci biir nga daldi wëlëng jàll mère mère naa def mère am kii jënd ci goro waayu sa jigéen a ngi ci biir ab jigéen ne ko sa jigéen ci biir ba astaghfirullah moo tax alquran ñëw mottali lépp moo tax léeg-léeg rek sa jigéen a ngi ci biir ba si yàgg nga ma ne doom man de bett nga ma dana la bett kañ ko te set bett la ndax 1000 francs ci waxtu ëpp na 1000 francs ci seconde sax ëpp na 1000 francs mën nga ko amaat waaye seconde bi du dellu si mukk yar dafa làmb côté yëpp léegi nit ki dafa war a xool relation digganteem ak boroomam relation digganteem ak adduna bi relation digganteem ak mbindeef yi relation ci adduna relation ëllëg boobu mooy problème bi yonent Yàlla Muhammad Seydina Muhammad dafay wax ak Muaz di ko wax Muaz nangam waaye Muaz na nga bëgg àllaaxira ñun ñi fi toog bokk yi yàlla rek a tax ku fi bëgg àllaaxira mbokk yi ku fi bëgg àllaaxira kenn bëggu ko moo tax kenn waajalu ko te loo waajalul bu dikkee rek musiba am te dafay dikk waajal mu dikk wa ñàkk waaj mu dikk kon waajal ko kenn dañuy wax ni ndimbal na ca fekk loxol boroom léegi société bi dafa war a am ak moom relation boo xam ne bu sell lay doon sa jabar nga am moom relation bu bokkul ak relation sëy rek am ko ak sa jëkkër am ko ak sa doom am ko ak préfet wala sous préfet bi fi nekkoon léegi wala boog ki nga xam ni moo nekk meeru gox bi moom it mu am ko ak ñi ko yàlla booleel
ñaar Alaaji Malik ramm ma ak sama soxna wala sama jabar ramm ma bu ci gën a gaaw soxna si ndax soxna si bu ëllëgee kenn du ko laaj du laaj ndigal yàlla daf ko naan rek rammul mu ramm jëkkër ji yàlla ni ko rammul mu ramm waaye sa sëriñ nag il faut que yàlla jox ko ndigal ni ko rammul kon mbokk yi sëy commencement bi rek moo neex waaye li ci des yëpp ay tolof tolofi kese la moo tax déglul waa ji dama ko toxal andi ko nee na inna al alaqata bayna zawjayni laysat alaqa dunyawiya maddiya wala shahwaniya bahimiya innaha alaqatun ruuxiyatun karimatun wa xiinama tasixu hadihi alalaqa fa innaha tamtaddu ila alxayati alaxirati bacda almamaati jannati adnin yadxuluunaha wa man saluha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim relation diggante jëkkër ak jabar du relation bànneex du relation matière du relation boo xam ne bii diggante bàyyi ma ak bàyyi ma la relation bi dëgg-dëgg ruux la boo xam ne bii bu wéree dana dem ba bu ëllëgee jannaati àdduna la leen yàlla di teeroo bala leen di atte nga mën a tinu sa jëkkër tinu sa baay tinu sa baayu jëkkër tinu say goro tinu say doom ñëpp yàlla may leen lii nag mu nga ca suuratu raad yi ku ci bëgg am lu la wér nga seeti ko foofu dégg ngeen moo tax képp kuy am ak nit relation na nga ko seet bu baax a baax te toroxlu te yàlla dong tax li yëpp ci wàllu yar la jëm sellal sa jaamu te yàlla tax nga jaar nag ci bépp moyen boo xam ne bi dana la jotale ak sayyiduna Muhammad nga jëfe charia mbokk yi ku ñu yarul mënoo jëfandikoo charia dañ lay yar ba pare kañ teg la ci charia nga wéy continuer ko di ko def waaye ku mu ko amul du ko nga am itam kóolute nga xam ni da nga wuutu yàlla ci suuf ku wuutu yàlla ci suuf nag war ngaa lamboo ñaar wéetal yàlla doxal sa mission moo tax man damay wax ni doomu aadama buy jàng ba ci id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan lu ko malaayka yi tegal atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika mooy yàlla def ko ni danaa fi teg xalifa malaayka yi ni ko borom bi ki nga fi teg de bu wàccee dana tuur deret dana yàqu adduna te dana dogu mbokk